La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal sayja. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilillahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. mbokk yi tedd yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi yëkki nuyoo yu tedd di yëkki ziyaara yu tedd di ko jëmale ci mboolem umma bi yépp muy ummatul islaam, waaye di ci jiital xalifatullahi xalifatu imaamillah il mahdi sayduna abdullahi ibnu saydina isa ruullahi ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. di nuyu mboolem xulafaaw yi ci àdduna bi yépp ñi nga xam ni fa ñu toog diine lañ fa toogal. ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ak sa njaboot, waaye ñu ngi nuyu bisi fa xas njabootu Seydina Limaamu Laay Mahdi gu tedd gi. wa tabaarakallaahu di leen ñaanal yàlla na sunu boroom dolli leen jàmm ak xéewal goo xam ni nag dafay làmb àdduna yépp. ñu am mbégte nag ànd ak tey daara Seydina Limaamu Laay Mahdi muy ay série d'émissions yoo xam ni commission scientifique Laayeen moo ko initié. macha allah, muy cadre de partage, cadre de concertation boo xam ni képp ku ñu yaakaaree xam-xam ci diine ji dinañ la ci woo nga ñëw partager ak askan wi li nga xamante ni nii fa tabarakallahu mooy sa yëg-yëg. partager ak askan wi li nga xamante ni nii macha allah mooy say gëstu. tey nag ñu am mbégte ñëw ànd ak yéen ci jël benn tomb fi jamono toll, fi àdduna toll, waxtaane l'actualité du message de Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam. ndax fu jamono toll rek lu ñu mënti jànkonteel moom am na lu mu ca waxoon, am na it lu mu ca jëfoon. kon bu ñu delloo ci moom, dellu ci ay jàngaleem, dellu ci ay dénkaaneem, amaana daañu gis saafara ci lépp loo xam ni jamono ngi koy jànkonteel. sunu boroom nag yónni gi muy yónni ay ndawam ci jamono yërmande la ci xeet wi. ndax boo xoolee yàlla saa buy yónni ndaw ci jamono dafay fekk jamono jooja doon jamono ju lëndëm, doon jamono ju jafe, te jafeek jamono, lëndëmuk jamono kenn waralu ko lu dul doomu aadama yi nga xam ni ñoo dëkk suuf. zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. kon yàqu-yàqu bu mënti am ci suuf, yàqu-yàqu bu mënti am ci nit ñi, yàqu-yàqu bu mënti am ci jiiri ji, ci jaww ji, loxo doomu aadama la. Seydina Limaamul Mahdi yu nag alayhi salaatu wassalaam ku yàlla digoon jamono la, ku yàlla digoon àdduna la. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo def bishaara ci moom. bishaara yooyu dinañ ci jël lenn rek muy junju. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ni ubashirukum bil mahdi yubxathu fi ummati
bichaara nag yonent rek lañ koy defal. moo tax Seydina Limaamul Mahdi yu moom ba mu ñëwee dafa taxaw ne yàllaa ko yónni ci nit ak jinne ci awalu Shaabaan loolu la wax fekk àddunaa ngi doon xaar Limaamul Mahdi waaye ñu bari leerul woon ci seen bopp ne Limaamul Mahdi bu ñëwee statut prophète lay doon te moonte li yonent bi wax leer na yubxasu yàlla def na yónni kon baatu baxasa fu ko yàlla utiliser ci alxuraan yépp ndaw la fay junj ku yàlla yónni lay junj kon fi yonent bi bu utiliser baatu baxasa yàlla dina yónni kon nag Imaamul Mahdi moom bu ñëwee ndawal yàlla lay doon donte li ëpp ci jullit ñi jàpp nañ ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yonent dootul ñëwaat ndax keneen dootul ñëwaat ci yonent ci ginnaaw Muhammad di fi indi diine ju bees wala di fi indi charia bu bees loolu ñëpp d'accord nañ ci moo tax Limaamul Mahdi ca njalbeenu wooteem dafa ne naar ba weexoon ñuul na Mamadu ma feeñoon démb ca Makka moo dellu feeñaat tey fii ci Yoof kon fa tabarakallahu ñu ne fa yoneen summi woon dàllam ba boroom ma ñëwaat solpeer ba toppaat ca tànkam ba ka ubbi woon démb moom moo ñëw tëjaat yuxtamullahu bihi diin kama futiha bina yàlla xel set naa tëje ci moom diine ji moom Limaamul Mahdi ni mu ko tijjee woon ci ñun Muhammad alayhi salaatu wassalaam waaw kan moo mën a am audience su kan moo mën a am maqaama kan moo mën a am daraja ñëw di tëj la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tijji woon mu mel ne kon fa tabarakallahu boo delloo rek ci salaatul fatiha nga xam ne lu siiw la te mbóot ma lépp di Limaamul Mahdi daf lay wax il faatixi lima uxliq wal xaatimi lima sabaq ki nga xam ni mooy tijji la ñu tëjoon il faatixi lima uxliq wal xaatimi mooy tëj lima sabaqa la jiitu woon naasiril xaq mooy dimbali dëgg bil xaq ci kaw dëgg ndax moom bi mu fi ñëwaatee daf fi fekk dëgg muy diine islaam yàlla yónniwaat ko ci biir diine islaam ngir mu doon mujaddid kon naasiril xaqi bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim kon fa tabarakallahu tey jëmm ji nga xam ni moom la ñuy waxtaane ay jàngaleem ndawal yàlla la ku yàlla yónni ci jamono la ba ka yàlla yónnee nag am na lu mu ko jox waaye ba mu fi ñëwee ci àdduna am na lu mu fi fekk kon jamono ji ko yàlla yónni du jamono ju yomb ndax Seydina Limaamul Mahdi ba mu wootee ndax képp ku yàlla yónni doo nëbbatu faw nga wax jaam yi ne yàlla moo la yónni kooku dafa bokk ci suruutu yi nga xam ni moom la ñuy xàmmee ndawal yàlla mooy da ngay wax nit ñi ne yow yàlla la yónni du doon loo xam ne da nga koy nëbb du doon loo xam ne da nga koy wax ci suuf jaxaran nga koy wax moo tax ca awalu Shaabaan ba ca dimanche ja ca waxtu yoor ga dafa wax fi gaayati sawtihi maanaam ca fa baatam yam moom Seydina Limaamul Mahdi ajibu daa'i Allah wuyu leen wootab yàlla yaa ma'shar al insi wal jinni yéen nit ak jinne inni rasulullahi ilaykum man ndawal yàlla laa ci yéen fa tabarakallahu ba Seydina Isaa ruullaahi ñëwee it mu dëggal loolu mag ñi ko toppoon yépp dëggal loolu mbooleem xulafaaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam moom Seydina Limaamul Mahdi yu wuute ko dëggal wax jooju ne limaam ndawal yàlla la yàllaa ko yónni kon loolu pas-pas la boo xam ni du lu ñuy négocier dogalub yàlla la dañu koy nangu moo tax bàyyi lay ci boppam wax ne képp ku ma iñaane sama yonent ba jiiñ ma wàll yu sax boo deewee doo dekki nga gis ne doon na gën a yomb ak li mu def ci mu'jizaat moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam li mu indi ci jàngale ni mu rafete li bàyyi lay def ci kéemaan ak ci mu'jizaat lott na nit gis ku def mu'jizaat yu tol noonu li mu indi ni mu rafete ci diine
ni mu rafeti ci lépp loo xamante ni yaa ngi ko fay natt doo ko gis fenn. waaw kon kooku amaana bu woote woon leneen nit ñi daal di ko cee topp gëm ko ca waaye nag nu bu wëgg moom moo diis ci ñoom waaye loolu mooy dogalub yàlla. loolu mooy dogalub yàlla kon nag moom ba muy woote na ci contexte bu difficile woote na ci contexte bu jafe ndax fekk na fi li ñuy wax esclavage tubaab yi di ñëw di jël nit ñi di jël ñu ñuul ñi di leen yóbbu di leen jaay. fekk na fi colonisation tubaab yi moom sunuy suuf moom sunuy alal ñëw fekk fi sunuy buur fekk fi sunuy kilifay aada ñu yilif leen ñëw séddale sunuy suuf namu leen neexe ñëw jël sunuy ressources yóbbu seeni réew. kon bokk na ci li gënoon a dafa fekk jamono toll ci une période trouble moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam mu fekk fiit ak xërëm goo xamante ne nii ak bokkaale yàlla goo xamante ne nii jéggi na dayoo kon lépp daje woon na ci li nga xamante ni moo daan tax yàlla di yónni ndawam ci àdduna. moo tax ba mu bindee damel Sàmba Lawbe ndax ba mu wootee bind na buuri àdduna yi fi nekk yépp xamal leen ne moom ndawal yàlla la ku yàlla yónni ci nit ak jinne la. damel ne ko day li nga wax day amaana dëgg la waaye fi nga ko woote dafa xate ndax li nga woote day muy diine ñi fi woote diine yépp jiitu la seen mbir sottiwul ndax tubaab bi du leen ci bàyyi ndax dafay mel ni rek bëy ak bukki ci mànding yéenay bëy yi tubaab bëy bukki bi te bëy moom ala kulli xaal ak bukki ci mànding lu mu yàgg-yàgg bukki ba reere bëy ba. kon boobu wax na ko ne ko fi nga wootee jafe na fi nga wootee xate na Seydina Limaamu ne ko bukki ba bukki bi yàlla bëy ba bëyab yàlla ku ci nekk xel set naa dox la muy dox te kenn du laal sa morom xoolal kóolug suñu borom googu. kon jamono jooju du kenn koo xamante ni rek di nga sa nafs wala sa bëgg-bëggu bopp dina la pousser ci ngay woote bu tol noonu lu dul ne yàlla daf la ci jox ndigal. kóolute ga nga xam ni it am na ko ci boroomam ku am kóolute gu tol noonu da lay wér ne kii lépp lu mu wax dëgg la ca moom lépp lu mu wax dëgg la ci yàlla. mu jànkonteeg tubaab boobu it jànkonte yu metti loo xam ni fay woote bi xajoon na ci loo xam ne it bakkenam xajoon na ci ndax loolu lépp jéem nañu ko ci moom jéem nañu ko sànki sottiwul jéem nañ faat bakkanam sottiwul taal nañu këram tasaare nañu njaboot ga jéem nañu fay woote ba waaye woote bi woote bi yàlla woote yàlla boobu nag taalu yàlla boobu yàllaa ko téel boppam ba macha allahu taal boobu tey dem na ba am téeméeri at ak ñeent fukki at ba tey mi ngi ci juróomeelu xalifaam. kon mbokk yu tedd yi fa tabarakallahu loolu lañ leen indiloon ci darsu tey bi incha allahu ñu leen di jox daje ngir waxtaanaat ak yéen ci njàngale yi nga xam ni moom la Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam jàngale yooyu ni mu doone saafara ci jàngoroy jamono. kon fa tabarakallahu yal nañ ci yàlla may fekkeek jàmm ak salaam akuk tal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana yaramal